asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di wax ne jëmm ji ni jàkkaar loolu di Serigne Cheikh Bintou Fall mu Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar tey ji Tabaski 2018 ñu koy siyaar bu baax di ko ñaanal saa borom guddal fanam te toog bi nga xam ne mooy toogaayu waajuram mu teddoo Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar saa borom yàggal ko loolu tamit kon mel ne ñi di waajal génn dem ci julli gi njaarim waajal jàkka ja dégg ngeen jëmm ji di si jëngati xasida yi tedd yi di Serigne Mbacke Diop Baye Fall قل خدماه فوق كل رقبة بمثال كل من خبر محمد مثال الأمجاد بما مدى وابدا لا يادي ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله فمثل لم يرد له سعادة البراء على سؤال الشقاء هو النبي والرسول والخليل هو الحبيب والإمام والنبيل وله البديع من خير جماعة سنه الخلوص على الكمال كوننا في المنتقى محمد علمها مكان وزمان كوننا في المنتقى محمد ولا مكان وزمان اللهم صل على سيدنا محمد وسلم هذا مكان شكاية في توحيد لله تعالى صلى الله عليه وسلم mooy xaru bi Serigne Cheikh Bintou Fall mu Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar ci Tabaski 2018 Baye mu Touré kii mooy Serigne Cheikh Abdou Fall bu Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar ndeysaan moom noonu koo xamante nii rek lañ ko xamee woon ca digganteem ak waajuram mu teddoo Cheikh Modou Abdoulahi Fall lii rek moom sa nekk pas-pasam moom sa nekk ngugóom bu waajuram génnee mu taxaw ci peggam ndeysaan gis ngeen boobu ba léegi loolu moo di aw dàllam moo di taxawaayam topp ci ginnaaw rakkam magam Serigne Cheikh Bintou Fall di ñaan saa borom guddaloo fanam lool waa Baye mu Touré kii mu langal sëñ Ebo Fall bu Cheikh Modou Abdoulahi Fall ñu lay siyaare baax. waaw ñun yàlla boole yool bi. waaw ci weeru tedd wi di Tabaski. ñu baaxoo ko defe nii rek daa ko ànd ak waajur yi maam ya sëñ maam Serigne Assane sëñ maam si Ablaye sëñ Mor Talla di ci kër Cheikh Ibrahima Fall ba ànd ko sunu waajur yi fi ne sëñ Amdi Modou fi Mbenda Fall ba sëñ Baye sëñ Amdi Khady ñu ñëwaat teewaat ko fii di ñaanal nag sunu waajur ba Cheikh Modou Abdoulaye suñu doon doon leeram xanaa di sàkku tuuti ay taataan rek ci taarixu liggéey bi kër Cheikh di Madina Fall ci julli gi baax ci Baye Moussa mën a baaxee rek waaw bisimilah. li ma ciy tàbbee bokk na ci bi ñu dugg ci jàkka ji daa am lu ma fàttali 1975 bi sëñ Assane Fall doone xalifa général Baye Fall Tabaski la fi jëkk a jullee fii moom sëñ Assane waaw sëñ Assane waaw Tabaski la fi jëkk a jullee keroog ba bis Tabaski ba jotee biir kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar gii ci la sëñ Assane Fall génne mu topp ci moom boobu fondement gu ñu kër gii ñun ñu ngi ci étude yi fii la génne ak mbooloo mépp ñu topp ko sa baay bu baax ba sëñ Modou Abdoulahi topp ci ginnaawam ñëpp topp ci sëñ bi julli fii julli googee dama xam ni
dafa dul xej nde julli Tabaski nit ñi dañuy yàkkamte waaw waxtu naaj wii keroog bi ñu julli Tabaski midi jot na sëñ Assane daa toog sa wujuru baax wa toog ñeneen kilifa yi toog bàyyi Cheikh Ndaw toog bi ñu jikkee ba ay 11 heures ñu naan naañ na waaw sëñ Assane daal di ni ana Cheikh Fall ñu ne ko mu nga Daaru Xuddoos fële kër gu mag waaw mu yónni si Assane Fall daa bàyyi ni ko di ma jëlali ma ko keroog Assane Badiane muy contre wata ba mu dem jëli sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ba mu ñëwee mu ne ko Cheikh Fall ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko Cheikh Fall ñëw nga mu ne ma Cheikh Fall ñëw nga mu ne fa mu ne ko say rakka ngoog waaw bàyyi seen ndaw yëkkati kàddu ga daal di ni naaj gi ñuy wax naaju saamam Cheikh Fall mos naa am julli gu fi jullee mu naaj ci jàkk jii mu wax ni man Ibra Fall boobu ma waxtu sëñ Bamba am waxtu bu sëñ Bamba defee waxtoom ba noppi lu des ca waxtu wa ma barkeeloo ko waaw daal di ni li fi ko baax nekkee sëñ Tuubaa ne fi Cheikh Fall ne fi kay jiiti juma yi kër gu mag bu jullee ba noppi ba dem këram lay sumu yéere yi mu jiitee woon ñëw jox yónnee ko ñu jox ko Yilimaan Cheikh Fall mu doog a jiite xam nga loolu teelul woon dëgg la loolu moom keroog maa ngi toog 1975 keroog bi si Assane Fall di génn ngir ko si Abdoulaye Fall Ndar fa la génn ba ñu jullee ba noppi nag ca la joxe ndigalul ñu tàmbali kër gii keroog bàjjen Astou Fall bàjjen suñu Astou Fall Mbaar a ngi toog bàjjen suñu Astou Fall suñu Njaajara a ngi toog bàjjen Wali Fall a ngi toog njaboot Cheikh Fall bi ñëpp ñu ngi toog bàyyi seen ndaw keroog moo jël kàddu ga ci néeg waaru sëñ Ablaye Fall Ndar bee keroog ci bisu bi liggéey wooru tisbaar sëñ Assane ci sama kanam mu toog mu ne ko Cheikh Ndaw mu ne ko Fall mu ne ko joxeel ndigal li mu ni sëñ Assane Fall mi si Ablaye da ko ni diggéey maay sëñ Tuubaa tey yow ay Cheikh Fall tey digal naa la nga indi ma juróomi million nga si Assane Fall jëkk a jox si Ablaye te digal naa la tam kër doo ma sa am na nga ko def ay tool nga da ca dem ak a ñëw na nga liggéey njëriñ kër bu baax te dëkk ca moo war a étage bi waaye naru ko woon